mangi tudde awa djéjou may matron kagit may sasam kagit ki ba djem bok kagit wa yeen jafa jafé la djigen ni suma di rencontrer ak situation bu kagit bi amul ndox amul yoon bu baax amul ko vraiment sa question bi neex suñu yoon bi baaxul suma évoquer malade yoon bi damay dem bo may na tay djé malade mi ne ma mère dina dé man ko do dé mbédé bi mo mel nonu mu ñël légui ñu gën yoon bi baaxul suñu hôpital bi baaxul taw bi bu tawé damay tatan di ak fobéré bo mo sét yoon bi baaxul amuñu matériel bo xamné dal bo xamné équipement ci maternité bi amuñu ko maangi laaj sa femme nak mangi laaj sasfam di yelwal sasfam ngeen yokal mayma sasfam kadi mangi ñaan ICP ngeen yokal ma ICP kadi am ñu ambulance bi baaxul carcasse la ki damay ñow be etapun wala be kadi ma paan wote fi ñaasé au secours man lay jarsi la mangi ne sama malade so for ñaas ya dem jëlima directement régional wala la lolu jekul man rusna damay dañ may laté est ce que yow yeen fi sénégal la man mi may nan fi sénégal du guiné bëgg na dal yeen jappalé ñu téen bi bu amé malade gudi damay rot 15 km ci mètre 16 mètres lay roté gudi téen bi amul lumière damay outil torche jënde bougie jënde allumer sama xaliss kenn gëj di liggéey ak malade bi ba nga paré lool la nek di yelwa nak di len di ñaan ngir yalla tax état bi may leñu sage femme may leñu ambulance may leñu ICP yokal leñu ICP amna ICP way dama bëgg ngeen yokal ICP bi nak amul moto moto bi carcasse la neena ko tegal bu daw ak mo ya mbere bi baax ñun depuis kesso sénégal ño bokk suñu hôpital ma ngi ñaan nak ngeen yokal ngeen may leen moto gal moto pour wa que sou sénégal tagit lañuy défé cpn tagit lañuy défé accouchement tagit lañuy défé vaccination tagit lañuy défé consultation.